mu ngi xew fa in naafasoo aw faaqaroo fa faqaaruna wiraadu habibin matwool naflu wal fard la ilaha illa wa in naafasoo buñ xaccoo wa fi saalik falyatanafasil mutatanafisun ba alxuraan wax lu mel na lii kuy giiroo na ko giiroo munaafasa mooy giiroo fa in naafasoo ba nit ñuy giiroo mbiru yàlla aw faaqaroo wala ñuy tiitaroo maa dàqaa julli maa dàqaa or maa fi gën a baaxi bàyyi ñun de fi faqaar daal suñu ndam ñun man ak sama gaay benn leen rek mooy suñu ndam moo leen wii daadu habibin bëgg soppi ba matuwoo tagg ko moom an nafru mooy sama naafila wala fardu mooy sama farata man Ibrahima Niass sama julli naafila ak farata mooy tagg ko wax dëgg de xanaa xamuloo ni booy taxawal julli yaa yëgul waaye ki ngay tagg benn may moo ngi tagg seetal de ba nga commencé noo def nga daal di nodd allahu akbar laahu mooy ponk mooy laahu mooy kabir waaw laahu mooy kabir bi kabir mooy kan laahu mooy kan laahu mooy kabir mooy akbar la kon kabir ak akbar ñu naa mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah seede naa ne beneen ilaahu bu nekk laahu rek mooy ilaahu laa ilaha illa ilaahu mooy kan ak allahu mooy kan yaa ngi bokk ne ilaahu boo bokk xam ne ilaahu ngay bàkk seede nga ne du dara kenn du ilaahu mii rek mooy laahu koy bàkk kon ashhadu an laa ilaha illa allah kenn du laahul mooy ilaahu mii ashhadu anna muhammadan rasul kon koy bàkk soo xamul dégg nga de xam nga kon kii ay bàkk yi mu la ko de bii may noonu benn wàkk fi nekk rek léegi nag dégg nga nga di ko hayya ala salaa ñëw na ci julli gi kan mooy julli gi waxu la ñëw leen ci jàkk ji de julli gi nga wax waaw kay ñëw na ci julli gi dégg de hayya ñaari yoon ndaxte salaatu wa salaam ñaari salaatu bu dikk fële mooy salaatu laay ak salaatu bu léegi nag hayya ala salaa mooy dee mooy julli gëwoon julli gii ak julli gii ndax julli salaatu laay bi ak julli salaatu bu yàqal mooy xóo bi bii mooy julli gi léegi julli gële moo dikk di julli salaam gi de kon ñëw leen ci julli gi nga wax ko ñaari yoon hayya ala falaa ñëw leen ci kontaante gi ay jàmm ngi ay ñëw leen ci falaa kan mooy falaa dégg nga kon nag mi ngi nii dégg nga ñu ne waaw kon nag nit ñi ñëw nañ gaa yi ñëw nañ mu ne li ma allahu akbar laa ilaha illa allah rek jeex ay ci taxaw nañ julli ay ci rek allahu akbar laa ilaha illa allah ñu ngi ko de yow fa nga def nga ñaar nga dikk rek nga par benn ndax bi ne la nga doon xëcc par deux tey moo taxaw nag ilimaan taxaw ci kanam waaw fii bi nga def te xadd xaamu sala xada def te fële moom fii nag julli gaa ngi doo ko taxaw nag bi ilimaan bi taxawee la ilimaan doo ko taxaw si waaw moo tax xad xaamu salaat julli gaa ilimaan moo taxaw xam ne kii wane ilimaan dafa taxaw wane jël julli gi xad xaamati taxaw ne a salaat julli gi xad xaamati salaatu yaa ko def ci li xam bi waaw bale moom dañ doon oote ba ñëwee ilimaan taxaw ñu ne julli ga taxaw na léegi nag xad xaamati salaatu léegi nag allah ko tax ilimaan allahu akbar gaa yi ne allahu akbar aywa bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din mu yëg ko mu mbakk yi man de lii jaaxal na ma billaahi bu nit ñi déggoon julli waaye mën na ko dégg di ñëw ci bàyyi ñeent nag wax dëgg yàlla neexul de
ilimaan yi kon ñoom ay naay la. waaye élimaan benn élimaan la yàlla nommé di Ibrahima is jaayu ko na dégg nga ini jaayu ko naasi def naa la yaay élimaan naasu seetal de gis nga élimaanam gi kenn ko nommé Adama xilaafaam nga kenn ko nommé Daawuda xilaafaam nga gunu ba ko nommé yaa Daawuda innaa ñun ñi nga lii nag xam ne lii nag ci taxawaay nguur gi dafa mat a xam kon nag man de matu anatu wal fat Muhammadu xayrul alamina wasilati ay submati waxwa li naqdu wal ard xam nga bu fekkoon si dëgg yàlla gars yi suñu waxoon dëgg ñu firi li bàyyi firi ci kanam taalib yi ñu dund boo xamante ne dund bi dafay du bokk dund bi ñu dund ni ñu xam ne ñun kii moo indi nag subda mooy dax bi moo indi or pire or ngalam moom la indi Muhammad kuñ sant ka xayrul aalamiina moo gën ci aalam yëpp wasilati mooy sama wasila man Ibrahima wasila mooy koo xam ne moo may jox ma jot aysu dinaa dund bi ma ci sama tagg man ci taggam ko lay ci tagg yi tagg yi mu koy tagg ci lay dund woowu moom a naqdu mooy sama kee lii ñal wala ardu mooy sama marchandise boo déggee sama capital alal naqdu mooy sa capitalu alal ak sama marchandise bitig bi xam bitig ñaar la marchandise mi ak xaalis bi biñ denc ci compte man mooy sama fonds de commerce mooy sama marchandise